mbolo mi tollu ni ndax tuuma yi dafa akkon agon nañ ci wax sax de seigne muntaha dina fi ñew ba joxe bis ngir bëgg deugal rek nit ñi gëm leen kon nak lool lepp li wéddi nako tay kon nak ku ab talibé nek ci aduna bo fa nekké ba gis fa lo xamné depo wul ak mbiram seigne touba taxal ki fi nek Serigne Touba yeuk ko ndax Serigne Muntaha da bolé yu jafé bolé ak talibem ken wérante ko waye dafa wërle sharia nak dako wërle sharia ndax xamna né di juyok mom muk kon nak alhamdulillahi rabbil alamin sant nañu ngor gi ci nopal gi ñu ci nopal mbolo mi yépp ku nekk andi nga jumtukaay ngir daana garab gi waye gis ngeen na garab gi kenn jégé ko préfet jël na ay matukaayam ak gendarmerie ak eaux et forêt bañu nga né diko dag ñun dañuy tok rek di len xor bu fekke ne da la nopité machine bi mënul genn ëkk gi mbolo mi genn ko massa la fam nekkon ñu ñaanal